ñu ngi koy jox ñi nga xamante ne ñoo am métier yu spécifique yoo xam ne ils ont à offrir quelque chose comme par exemple lu ci jëm ne ay sciences techniciens yeeg yooyu ci yenn spécialité yu mot doon boobu wax na si te ba tey sax mu ngi jéem a def ay restrictions autour de ça mais pour wax ne fi mu toll ci immigration moom gis na ne visa boobu moo gën a tolérable que yeneen façon visa ay affaire regroupement familial yooyu sax moom muy jéem a minimiser lum ci mën parce que 2016 ba léegi gis nañ benn changement bu différent ci quota bu wàcc bu baax a baax ci yenn visa yi ci la visa H1B boobu sax bokk mais mu ngi wax ne dafa bëgg doomu aadama yi ñëw ci réewam indaale métier ñëw liggéey pour rêve américain boobu ci dëkk ba ñu gën cee participer donc nañu gën a ñaax encore une fois suñu doom yi gën a imprégné wu gën a bokk ci matières yi xale yi di tànn parce que tamit monde bi mu ngi changer mu ngi évoluer kenn waxul ne matière d'art yi amul importance mais mondialisation fi mu jëm fi réew mu jëm da ngay jéem a jàppale tam sa développement doom pour ëllëg mu am benn taxawaay benn bi voilà et puis pour revenir un peu ci immigration bi maintenant c'est vu sous un nouvel angle léegi dafa différent leader yi niñ koy gisee du benn parce que même par Royaume-Uni Boris Johnson wax na ci genre ñi ñëw ci genre immigrants yi mu bëgg ci biir dëkkam Donald Trump aussi wax na ci c'est la discussion sur la table fu ci mel ni Italie aussi ñu ngi gis foofu ay différents ci gis-gis yi ñu am ci Italie léegi gisee nañ ne daal ñoom kuy ñëw rek duñ ñëw rek bàbbeeku wàcc biir Italie donc ñu delloo si waat suñu xel au finish ne dëgg la y avait les pays du nord pays occidentaux yi ak développé woon nañ ñu fay dem ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy jugee ci réew di dem feneen ñi ci nekk ci seen réew métier am ko fa nga nekk baax na éducation tam gën ko suuxat bu dee da ngay ñëw foo mënti demit bu dee am nga métier jéemal tam boo demee foofu nga gën a jàng gën a développer sa bopp parce que réew mu ci mel ni États-Unis boo fa demee loo bëgg a def ko fa am nañ ay école yu baax métier bi boo ci bëggee am diplôme rek donte doon nga ko def ca réew ma nga jóge jéemal a am foofu diplôme foo mën a présenter sa bopp nga xam ne ëllëg bu changement amee yow tam nga mën a delluwaat sa réew di nga am loo yóbbu am na loo fa indi dina am loo fa gën a jàngat boo demee ci sa réew gën leen a yokk donc foofu lañ toll jamono ji ci mbirum immigration nañ ci bàyyi xel suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi xam ne changement yu bari am na mais ñu gën a yokk rek ne gën a promouvoir suñu ay talent mbirum métier ak aussi développer suñu éducation parce que loolu dina bokk ci lu bëree bëri lu ñuy gën a jëmale kanam ak aussi génération future yi ñi nekk ci diaspora bi am fa doom gën a imprégné wu seen éducation ñu mën a am lu baax li jóge seen réew lu baax li ñu jëlee fii bu ñuy delluwaat seen réew tamit yokkute rek lañ ciy am